أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki internet mbokki téléspectateur u Kabir TV dellusiwaat nañu ci seen jotaay waxtaan wi ñu dippee islam et société sunu jotaayu altine yi nag moom li ñu dippee chronique taxaw seetlu li nga xam ne xew na fii ci fan yu mujj yi ñu mën cee indi waxtaan li nga xam ne nag moo ci gën a fës di àtte yi nga xam ni conseil constitutionnel àdduna ci li nga xam ni moom la njiitu réew mi mébatoon gannaaw benn décret bu mu yóbbu woon ca assemblée nationale ñu seet naka lañ koy saytoo foofu lu ëpp ci ñuy farak moom njiitu réew mi ci partem bi Benno Bokk Yaakaar ak ña nga xam ne ñoom la àndaloon ci mbir mi muy député PDS yi ñu voté woon ko ba nu ko voté nag dañoo jëloon loolee jébbal ko kuréel gi ñu tuddee conseil constitutionnel nga xam ne lépp lu jëm aaju ci wàllu élection yi ñoom ñoo koy saytu wax fan lay jaar ak naka lay doxale maanaam le conseil électoral ñoom itam ku ne gis na nga xam ne noonu la mbir ma demee ndax la ñu doon séenu moom njiitu réew mi ak ña mu àndal yëkkati dañu àtte teg ca mooy dañu neenal loolu àddu ci wax ne loolu du mën a am décret boobu ñoom nanguwuñ ko ci seen yelleef ak àq seen aqullahi taala nu jël ci àtte woowu am nag ñu jàppee àtte woowu exploit maanaam ndam ñi féete kujje geeg lenn ci Sénégalais yi fekk ne ñoom ndeysaan defuñu lu seen liggéey ci seen axulahi taala ñu doxale noonu Sénégal nag nekk benn réew mi spécial woo xam ni ci wàllu attek yooyu le bu attekat jëlee décision boo xam ne moo xam nguur nga bokk moo xam opposition nga bu kujje yow bu la arrangé nga tàccu yéeg ci toit yi siiwal loolu mu doon ndam ak kontante wu mag ca ña nga àndal bu dee ni nag atte wa arrangé wu la nga woote taal jiyaar dekkal fitna Sénégal dugg ci guuta te loolu mbokk yi du ngor Sénégal yii nag amul benn magistrat ba Sénégal nekkee Sénégal ba léegi wu ñu nger wala ñu koy jéem a nger amu fi loolu moom nag ko ñi cëpp xam ay magistrat yu émérite yàgg am Sénégal ndax ku xam lan mooy fonction magistrat di nga xam ni ñii sooy nañu lool yooyu ñu leen di attribuer léeg-léeg ndax atte moom bu la arrangé wul rek nga am foo leen askanal fekk ñoom duñu loolu bu fekkee ni nag gëm nañu république ak ay séparation des pouvoirs am ak démocratie yi ñëpp dañoo war a ànd nangul li nga xam ne wala conseil constitutionnel atte génne ko mu doonut ndogal ndax kat cër woowu la leen ndeyu charte réew mi jox muy atte trancher le faux entre le faux et la vérité maanaam diggante yi neen ak dëgg ñoom nag la nga xam moom la ñu atte jëm ci mbir yi loolu njiitu réew bi doon sàkku lañ ca dogal mooy dëgg bon lépp lu njiitu réew mi fi nekk ndi muy El Hadji Macky Sall def wala muy jéem a fexe mooy nu mu taxawale élection yu mucc ayib te sax moom ci lu njëkk day doon taarixu réew mi di jàpp ne mooy nekk mennum njiitu réew premier njiitu réew moo xam ne du bokk ci élection yi nga xam ne mooy am ci réew mi ndax kat mandat yi nga xam ne moom la fi amoon les 2 mandats successifs bañ ko joxe njiitu réew bi nga dawal tuuti beneen élection ñëw mu amaat te kenn mënu fi falu lu ëpp ñetti yoon ci réew wala ngay présenté wu candidature taarix dina jàpp ne moom day du ci bokk arbitre la cay nekk ka gañe moo koy jébbal lenge yi ki gañe moo koy jébbal lenge yi leneen nag lu mu fi def lu dul loolu
mooy wu ñaaw la fii ba ndax du intérêt du ko amal benn njëriñ boole ceeg nag mu nekk lu xeeboo ci moom ak askanam ndax moom toog fii mënatu la nekk. li mu mën nag mooy xanaa kay APR di partem continuer dund na yeneen parti yi ba bu fi wenn élection ñëwee fekk ndeysaan nu guddal fan yi yàlla fekkee loo ñëpp mu mën a présenté wu waat ci élection yi ñëwaat ndax du fekk mu amagum fa nga xam ni moom mooy nii ku fa agsi ci ay at yow dootoo mën a bokk ci benn élection muy juróom-ñaar fukk ak juróom 75 ans te ku ne xam ne ni moom moo ngi juddu juste après les indépendances kon dina mën a ñëwaat ci course bi ndax Sénégal démocratie rek moo fi am. bon njiitu réew mi di président Macky Sall bu mu yokk karaw ci xar mi jeex na te mu xam ni itam ne warul a réeral puso bii nga xam ni ñoo ngi koy jokkalante boobu ba léegi ci réew mi ba ñu tuddee woon ni sax le pays des belles transitions les traditions ginnaaw bi nga xamee ni les joutes épiques passantey lenge yu mucc ayib ginnaaw ba ñu defee campagne yoo xam ni ak ay waxu politique yu tar mujj gi xam ne fan la yu mujjee jokkalantey lenge kii ñu gañe daal di félicité ñaanal ki gañe ni ko itam ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon jiitu ko fi defee woon ba ñu nekkee ci njiitu réew ñu nekk nguur ñu yàlla dogal ni seen pay seen ay jeex na ba ñuy joxante lenge yi ñu wane ko ci àdduna bi wëngal këpp Sénégal nekkoon ba tey sax ci vitrine démocratie ci dëkk yi gën a avancé ci wàllu woowu ndax liñ fi gis ci yi jiitu Macky Sall di ñëw au pouvoir ba mu ñëwee au pouvoir itam ki nga xam ne moom la fi wuutu joxante bu am solo boobu ginnaaw nag yu tar yu fi amoon ndax xëccoo wi 2012 foog naa ni fi la fekk ñëpp 2010 2012 li fi xew jëm ci wàllu xëccoo ku jégeeg pouvoir maître Abdoulaye Wade ndeysaan dem moom itam pouvoir rek li ñu naan pouvoir dem ba bëgg éterniser au pouvoir jéem a fexe nu mu fi gën a yàggee indi fi quart bloquant bëgg indi fi une dévolution monarchique askan wi taxaw xeex moom nii di Macky Sall am nu mu fi taxawee woon ba gis ngeen yu métti am fii ay bakkan lu faatu yi ak yu mel noonu te léegi ku ne xam na ni am na loo xam ne nit gor war na ko moytu waxam muy vaar yi nga xam ne la ñuy wane ëllëg say sët ak say sëtaat naan sama maam kat ndeket dafa bëggoon bugg ci dévolution monarchique mu ak yooyu mu nekk loo xam ni lu ñu war a bàyyi xel la. loolu ñu bañ koo neenal ba tàbbi ci réew yoo xam ni ku ne gis na li xew ci Afrique dëkk yi ñu wër xëccoo wa tar ga mu tar ña fa nekkoon du ñooñu ñoo mujj a nekk ca nguur ga bàyyi leen xel ci Burkina Faso dem leen fii ci Mali wala ngeen dem ci dëkk yu ñuy wax Guinée Conakry la fa nekkoon ci xëccoo politique ku nekk di ëkku sa morom naan la bu ma ñëwee lu ne nga dugg ci mujj gi soldaar yi ñoo mujj a nangu nguur ga toog fa soldaar nag bu toogee ci nguur moom du société civile wala ay parti politique ñoo leen di okkatal ndax lanu yor yooyu xañul ci ay nit moo tax dañ leen di may jàmm donte nag du yoon soldaar palaasam du jiite réew soldaar moom dafay aar réew mi moo xam xeeti takk der bu mu doon am nu mu taxawee ci kaaraange moom lañ ko wax mu di ko taxawee waaye gis nga Afrique léegi fu mu am rek bu coow li amee rek ñoom dañuy nekk en embuscade di xaar di yeeru bu mbir mi amee nu mu demee rek ñu daal di accaparer pouvoir bi alors li ñu liggéeyoon ci lépp daal di yàqu loolu ku ne xam na ni ëpp naa caaxaane nguur nag yàllaa koy joxe xul allahumma malikal mulki tuuti mulka man tasha te loolu ku ne jàng na ko waaye ñun Sénégal dafa am benn anam gu ñuy déggee lu wute lool ak alxuraan ak li yàlla jàngale gëmuñu laaye boobu dañ koy wax rek xul allahumma malikal mulki tuuti mulka man tasha li ñu gëm kay mooy foqati gi nga xam ne nag moom la yàlla di foqati nguur waxul dama koy jël de dafa ni dama koy foqati maay foqati nguur ba nga xam ne joxoon naa la ko ndax nguur neexaay woo xam ne ku ci toog du ci bëgg a jóg waaye gis nga sunu borom dana maa koy jëlee ca yow jox ko keneen ñu fàtte la nga bokk ci taarixu réew mi rek nekkoon nga fi président waaye nit ñi dañ dem ba fàtte la
léegi nag ñuy souhaiter benn sortie honorable ci njiitu réew mi de la République ni nga xam ne noonu la sunu maam Sidi Mokhtar Mbacké yàlla yeesal yërmandeem ci kawam waxoon maître Abdoulaye Wade keroog ba nga xamee ni jeexal na ndeysaan jiite réew Sénégal mu ne ko yow Abdoulaye day yow kenn dootu la fàtte ci mim réew ci benn fànn nag bépp fànnu société bi amul ku la ciy fàtte ndax liggéey nga liggéey wu mucc ayib ci réew mi loolu def nga ko amul ku lay fàtte yow Abdoulaye Wade ci mim réew ne ko nag te loolu du lu ñuy naatable kon gàcce ngaalaama moom itam ci taxawaayu màgg woo nga xam ne taxawoon na ko ubbi li ñuy tuddee émergence Sénégal ndax waxtaan itam wax dëgg ci la émergence moom bu ñu koy wax du ci nguuru Macky Sall kay la tàmbalee ci nguuru Macky Sall kay la amewaat yeneen i jéego yeneen i taxawin te ba kii ñëw incha allahu bu ñëwee moom day dina am fu mu sukkandiku dina am fu mu taxaw dina am ci lu mu jàpp ba mën a moom itam am propulseur maanaam fu mu taxaw loolu sànni ko mu yéeg comme ne ko maître Abdoulaye defee woon ba mu nekkee njiitu réew bi Macky Sall ñëwee moom fii la fekk émergence bi xanaa kay leneen la ñuy wax ak politique ak yooyu waaye maître Abdoulaye Wade moom la ko Sidi Muxtaar waxoon ne ko li nga fi def ci ki nga xam ni day dégg ndax itam wax neexul dégg neex xam nañ ni kenn dootu la mën a fàtte ci mii président Macky Sall itam kazalika gàcce ngaalaama liggéey na ci réew mi loo xam ni ba Sénégal di jeex kenn du ci am leneen lu mu ci wax yu mucc ayib waxuñu nag ni secteur yi ñu nekk yëpp a ngi dox waaye yii dox ñu am courage am gëm yàlla am mat ak tolluwaay ki ne yii de dox na yii de fekkoon na ko fii indi na ko fii waaye yi doxul itam ñu ngi fi ñu gis ni ci secteur yu bari itam bari na ay sooxe yoo xam ni doxul ñu jéem a seet ñii ñëw naka la ñuy jooyantee loolu ku nekk xam ni Sénégal kenn moomu ko du benn homme politique ma ko moom ñun ñii suñu réew la ndax itam loo ko bañ itam yow di nga am yàqin ci ne am na fu mu fekkoon réew mi am na fu mu ko indi nii loolu leer na. waaw loolu rek doy na ci mérite waaye méritéwul génn bu ñaaw yu koy jural yoo xam ne warul ci boppam ci askanam sa propre famille ak ci réew mi Sénégal nag dàkkantalam amul ci àdduna bi yëpp mooy le pays de la teranga réewu teranga nag ay mbir yu bari la ñu jël boole leen ñu ne lii mooy teranga ñu ne lii mooy teranga waaye gis nañu jamono yii ñu génn yëpp ñu bañ a Sénégal tàbbi ci réewu tiitaange te réewu tiitaange sax la gën a jege ndax bu ñu gisee yii di am ñëpp jóg di wax ngir rek Sénégal jag teraangaam bi sax bañ a tàbbi ci réewu tiitaange ñu mooy tudd ko fitna ndax fitna yi koy jur mooy war a demoo ñi war a tamit ñëw ñoom itam war a ànd ak dal ak fair play xam ni réew mi du réew bu ñuy salfaañi di ko yàq ci anam yoo xam ne méngoowul ak li nga xam ne noonu la sunu ay aspiration maanaam sunu ay taxawin ci wàllu société mu nekk loo xam ne du ñu war a bàyyi xel la ndax wa taxu fi na tan ñoo ko gën a jàng waaye ñun lii ñuy jàng bokkul ak yi nga xam ne moom la yàlla santaane ci alxuraan ndax yàlla bu santaane na ngeen moytandiku fitna bu tàkkee du yem rek ci loxo kàccoor yi ko taal ñun anam beneen la ñu koy déggee xam ba taal wax yoo xam ni ku ci daal dee loolu du Sénégal du l'islam seen mbokk daara Massy Kay la woon waaxiru daawana ani salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu